amu l'islam moo ci gën lépp lu ñuy wooye ab jaam ngir bëggal ko lu baax it xam-xam moo ci gën wa anna haadal ilma ak naka biri xam-xam maxsuusun luñ jagleel la bi maa ci la nga xamee ne xadd shaaha siyona fii ci moom xinda kullil xulamaa yi fa képp ci way xam ña bi annahoo ci naka moom awalu ilmin mooy aji jëkki ab xam-xam yufqad ba def na ko ñàkk fil ardi ci suuf xataa laa yakkaadu ba du xaw yu jëdu doo fi ko mën a fekk wa anna zaydan ak naka saydu xussa jagleleef na ko la maxaalat amul benn sikki sàkk bi maa ci la nga xam ne xabaahu may na ko ko xaatimu risalati aji mottali yónnee ga min qawlihi ci waxam ja mun na bi xam mbir mu aji yeete fii fadlihi ci ngëneelam ni afradukum te gën a dégg ci yéen miraas zaydun mooy zayd ibnu saabit wanaa xiika te doy na la bixaa ci seere soosu di fa kaana nekk na awlaa di gën a yeyoo bittibaaxi taabiin yi ci topp taabiin yi laa siyama rawante naag waqad naxaaxu te jublu na ko ashaafiin yi gannaaw bañ taggee xam-xam ba al imaamu shaafi wax ne sax talabul ilmi afdalu min salaatin naafilati wa laysa baadal faridati afdalu min talabil ilmi shaafi yi ne xeet naafila yi moom sàkku xam-xam moo ci gën banaa boo joxe farata ba àggal daal ne amul lu gën gëstu xam-xam ndax yàlla ci boppam moo ne innama yaxsha allaha min ibadihi ulamaau maanaam ñooy xam màggaayu seen boroom lu mënta xam lépp it xam ca lu sore sori ba ragal ko ñooñu nee na mooy ñu xam dëgg-dëgg rek faaw ñu xam dëgg-dëgg ñoo gën a matub ragal yàlla ndax yàlla ko gën a xam rek gën koo ragal ak sax lu anis ba ne woon ñaar rek ñoo ma tañee ku yàlla jox alal ju leew te xiital ko ci def ci lu baax ak ku yàlla jox xam-xam bu am njariñ xiital ko ci jëfe ko jàngale ko ak la anis ba ne woon man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla namm ci moom lu baax faaw mu may ko ak dégg diine dana ko déggal diineem nee na loolu moom xeeti njariñ la ak ngëneel yu wax ci mboolem xeeti xam-xam yëpp waaye xam-xamu miraas mi ci boppam yonent bi moo ne woon da ngeen ko jàng bu baax te jàngalewaat ko ndax man nii daa fi bàyyi ko te xam-xam itam yàlla dana ko rocc yóbbu fitna yu baree bari ba nga xam ne ñaar danañu juyoo ci menn masalam miraas te duñ gis ku leen ca teqale taallamu al faraida wa allimuha annaas fa inni mru'un maqbud wa inna hada al ilma sa yuqbad wa tadharu al fitan xatta yaxtalifa arrajulaani fi l farida fala yajidaani man yafsilu baynahuma saxaxahu alxaakimu wa xayruhu wa xasanahu almutaaxiruun am na addis bu ne taallamu alfaraida fa innaha min diinikum wa innaha nisfu alilmi wa innahu awalu ilmin yunsaau min ummati rawaahu ibnu maaja bi sanadin xasanin xan abi hurayra yonent bi nee na woon na ngeen jàng wàlluk miraas ndax mi ngi bokk ci seen diine mënees na sax mooy genn wàllu xam-xam te mooy xam-xam bi yàlla yi njëkk a rocci nangoo ko ci xeet yi am na addis bu leeral ne digluwuñ ne yàlla day rocci jëmmi xam-xam nit ki xamoon jëmm ci nekk fa te lam xamoon nekkatu fa wàcc gi xam-xam mooy rek jële fi ña xam dëgg-dëgg bu yàlla jëlee borom xam-xam yi dëgg-dëgg rek wóor daal tasaaroo loolu mooy noccit xam-xam ci xeet wi bu tagg na mbooleem lépp lu aju ci xam-xamu diine beral nag ci tagg ga xam-xamu miraas wax ne la tax mu ràññal ko
jagleel ko loolu li tax nag nee na mu topp yoonu Zayd ibn Saabit nee na mooy yonante bi ci boppam daa am lu mu waxoon ci moom nee na woon Zayd ibn Saabit mi day moo leen gën a dégg xam-xamu miraas mu wax loolu saxaaba ya booba buñ ne at taabi'i yi boole ci yaabu sàdd bi man ijtamaha bi saxaabi yi wa axada minhu koo xam ne gis yonante bi waaye gisoon na kenn ci saxaaba yi mbaa ñenn ci saxaaba yi ba jële ci ñoom xam-xamu diine ku mel noonu moo tudd at taabi'i yu dagam nag nee na Zayd ibn Saabit yonante bi nee na woon yéen saxaaba yi moo leen gën a dégg miraas kon koo xam ne gisoo yonante bi danga ñëw rek ci gannaaw xëy na mën naa am nga gis saxaaba yi mbaa sax nga gis ña leen gis boo xasee doo roy ak a jàpp ay wax ci wàllu miraas say boo topp ca Zayd ibn Saabit moomu nga xam ne ci moom la yonante bi waxoon wax jooju te it al imaamu Shaafi'i ànd ak moom bokk ñu ay gis-gis ci wàllu miraas moom mi taal téere bi moom daa bokk ci ngirum al imaamu Shaafi'i yi waaye ni ma ko waxee woon rek bu dee ci wàllu miraas moom ngay jàng miraas ci gis-gisu Maalik ak ci gis-gisu al Shaafi'i yi daanaka benn lañ ay benn masala yu néew rek mooy amuk wuute te boo ci àggee daañu ko leeral fa haaka kon jàppal fii ci moom alqal wax ja xan ijaasin walis ak gàttal mu barra an mbir mu ne la ñu setal xan wasmatil alxaasi walis ayu bi cax ya cax mu ne kon nag jàppal téere bii nga xam ne maa la ko ci taalifal jëral téere bii maa la ko taalifal gàttal ko te téewu koo leer dana wuuteeg wax yu jafe-jafe xam ba mel ne kuy cax moom day leer bu baax a baax dana wuuteeg wax yu jafe naqaree xam ba mel ne ku lay cax moom day leer naññ rek lu wax rek nga mën koo gaaw a jàpp bu baax a baax ni ñu ko waxee woon nag ca dëgg-dëgg noonu la téere bi demee ba mu des la tàmbalee ca baabul xisaabi jëm ca fa téere ba yem moom rek moo am ak naqaree dégg te def nañ fa sara boo xam ne dana ko jàppandal insha allah baabu asbaabil miraasi lii mooy buntu sababi donn lii tax nit donn moroom ma lay bëgg a wax nee nañu nag ki doon taalif téere bi moom defutoon ay màndargay jël benn buntu mbaa ay dog dafa defoon rek ay baytam yépp sësaloo ne ko ñeneen ñi ñoo ñëw rek sàkkal ko lu mel ne ay bunt di ki lii mu ne baabu asbaabil miraasi nee na ñu mën na caa yokk wa mawaanixihi li mooy buntu sababi donn ga wa mawaanixihi ak way tere donn ga day wax ci baydi yi lay tax nit a donn moroom ma ak lay tax ka waroon donn ñu xañ ko dono ba asbaabu miraasil wara sababi donn mbindeef yi talaatatu ñett la kullun kenn ku ci nekk yu fiidu dana jëriñ rabbahu boroomam alwiraasata donn ga wax ya ñoom nikaaxun moo di ab sëy wa walaa un ak kilifteef wa nasabin ak askan maa baadahunna jur mi nekk ci seen gannaaw sababun sabab lil mawaarisi ñeel dona ya yetti saw rek ñoo am yu tax nita doon moroom ma benn bi mooy ab sëy dox seen diggante bu ñu sëyee sëy boo xam ne wér na ku ci njëkk faatu moroom ma dana ko doon bu fekkee soxna sa nekkutoon jaam wala soxna sa nekkoon yahuud mbaa nasaraan te jëkkër ja moom doonoon jullit jaam moom daañu ko leeral léegi du doon dees ko doon
ba tey ab julit bu takkoon ab yahud ba am nasaraan du tax kenn doon ca moroom ma waaye nag julit bu takkee julit ne moom ku ca njëkk a faatu rek moroom ma doon ko ngir sëy ba doxoon seen diggante bu sëy ba tegoo ci aw yoon te amul benn gàllankoor buy tee kenn doon moroom ma kon ñoom ñaar ñi sëy ku ci njëkk a faatu moroom ma doon ko daañu wax ku ci nekk la muy am bu dee nag sëy boo xam ne yoon da koo seet ne baaxut bu dee ci yoonu alimaamu Shaafi'i yi moom lu yàgg-yàgg kenn du ca doon sa moroom mais bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy seet ba xam la ñu ne moo tee sëy ba baax ndax day loo xam ne ñépp ci maase ne moom yàq na ko sëy ba baaxut bu dee boobu waa Maalik dañuy wax ne kon doonante du am ci sëy bu mel noonu waaye nag bu dee sëy boo xam ne dañ caa woote ñeene baax na ñeene baaxut buñ ko teelee yëpp dañ koy tas te kenn du ca tudd tase ñu wax rek tas nañ ko waaye nag buñ ko yéexee tas ba kenn ci ñoom ñaar faatu ka fa des dana doon ka faatu moo xam wéet amoon na moo xam wéet amutoon dagam rek sëy ba dañ caa wuute ci yoon ndax wérat na wala wérut baax na wala baaxut te yeex nañ koo tas ba kenn ka faatu tey dund dana doon ka faatu ba sax bu fekkee ne góor ga daa fase woon soxna sa waaye pase mañ mën a fayli la li fekk idda jey jeex ku ca faatu ci ñoom ñaar rek moroom ma donn ko daañu wax ci téere yi nag ne ko tawati faatu sañu ta fase ku tawati faatu fase soxnaam it lu yàgg-yàgg bu faatoo ca tawat joojee soxna sa donn ko doonte sax soxna sa moom sëyi waatoon ay sëyi du tee bu jëkkëram jooju faatoo rek ñu boole ko ci ñey donn kilifteef la ci teg kilifteef nag jamono yi jaam amee ku goreel ab jaam yaa moom kilifteef ga gor la yow waaye nag su génnee àdduna te bàyyiwul kenn ko war a doon kon yaay doon alalam yëpp yow mi ko goreeloon su fekkee am na ko war a doon waaye alal ja du jeex ba tey yaay jël des wa su fekkee am na ñu ko war a doon nag te buñ doonee mu jeex kon yow mi ko goreeloon doo am dara ñetteelu mooy askan jege ñaale ci mbokk moo gën a yaatu moom ci waral nit a doon moroom ma ndegam nag am na xeeti jege ñaale goo xam ne du tax a doon daañu ko leeral ca kanam buñ doon séddale ab doona nag ñu war a am ba noppi mu des te baytu maalil muslimiin maanaam kees gi jullit ñi bokk amut kon dañuy seet ña doon noonu na séddale leen des woowee te it ci kem nañ teggee woon cër ya noonu lañuy teggee ndolleen loolee mel ne ku bàyyi woon ñaari doom yu jigéen rek ñu seet gis ñu keneen kon buñ ko defee ñetti xaaj ñoom ñaari xaaj ña mooy seen àq ci cosaan waaye dañuy jëlaat benn xaaj ba da leen koy seetliwaat ca digg ba ñu yemoo ca kepp loolu nag nga génn ci jëkkër ak jabar moom lu yàgg-yàgg kenn du leen boole ca ndolleen la bu fekkee ne nag ñi ñu wax ni ñoo war a doon ci yoon kenn nekku fa wala boog ña fa nekkoon doon dañu ñoo xam ne kenn du leen delloo desoo dañ ne jëkkër jabar mi nga waxoon kon dañuy seet ñi bokk néew ba ci wàllu yaay te lislaam boolewu leen ci ña war a doon ñu daal leen di doonuloo lislaam dafa fonkul wàllu yaay ñenn képp la ci doonuloo mooy bokk ci wàllu ndey rek
bokk ci wàllu ndey dong la lislaam di doon loo ñi nga xam ne nag bokk ñu woon ci ñay doon ci wàllu ndey googu bu ñu seetee seet gisuñu kenn ca ña war a doon mbaa ña war a doon ndey jëkkër jabar bañ jëlee kenn nekk fa kuy jël desoo kon dañ koy jox ñu bokk néew bi ci wàllu yaay te ñu waxoon ne ci lislaam duñu doon waaye faaw la ñuy njëkke moom mooy dangam am na ñuy doon rek te du jëkkër ak jabar